justice bi daf laa war a déglu kon ñun lu ñu def lu dul encourager acteurs yi ñu dem comme Ousmane Sonko moom moo ko laajoon moom moo ne dafa bëgg justice woo ko daf ko yàkkamti ba tax mu uti fukki avocat ak juróom ne day wuy ji kon na dem wuy ji waaye leneen li am mooy ñun Benno Bokk Yaakaar dañuy laaj gouvernement Sénégal mu jël ay responsabilités mooy lan mooy sénégalais yi nga xam ne dañuy xëy war a liggéey sénégalais yi nga xam ne dañuy xëy di daan seen doole di xëy 6 heures du matin am seeni moomeel kenn war ko bañ a yàq ku ci ne boo xëyee fa nga war a daagu liggéey wala nga war a daagu seeti sa malade wala seeti sa mbokk nga mën ko def loolu la ñuy wax état du Sénégal ñun nag tàmm nañ waxi politicien bu ñu déggee waxu danaa dem wuyu ji du tax ñu jàpp ne rek di nga wuyu ji mën na am appel du pied la wala li xale yi di wax jeu sans ballon ñun dinañ def li nga xamante ne mooy veille bi ci war te dinañ wax état du Sénégal ministère yi régalien yi nga xam ne ñoom ñoo yor ak yelleefu sénégalais ñoom ñoo yor kaaraange réew mi ñu topp loolu ba mu egg fa mu war a egg. leneen li nga xamante ne moo am tamit te ñu war ko bàyyi xel mooy gis nañ ci discours Ousmane Sonko ne léegi li xew ci bitim réew da ko intéressé léegi pepp yi ñu daan wax ne président Macky Sall da koy yalwaani bitim réew léegi nee nañ à l'international Sénégal dañu war a góorgóorlu jamono ji dafa métti ñun jamono ji xam nañ ne dafa métti li tax bi mars ak léegi ñu jël lu toll ci 627 milliards maanaam juróom-benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar ci budget Sénégal def ko ci dund bi jël salaire u fonctionnaire yi yokk ko gën a yokk suñu loxo ci dund gi fexe ba lépp loo xam ne gasoil la fexe ba lépp loo xam ne ceeb la suukar la lépp loo xam ne dëwlin la ñu fexe ba nga xamante ne tey jii ñu ngi koy subventionné ngir sénégalais yi gën ko mën a attan ndax ni jamono méttee ñun xam nañ ne jamono dafa métti te fan yii rek président de la république jox na ndigal premier ministre Amadou Ba ma ànd ceeg moom ñu def concertation ngir déglu sénégalais yi déglu jaaykat yi déglu producteurs yi ngir xam njëg yi fan la toll ak njëg yi fan la jëm ndax mën a gën a jàppale sénégalais yi ñu gën a supporter li nga xamante ne mooy le coût de la vie donc ñun xam nañ ne jamono dafa métti te ñu ngi ciy liggéey waaye du ñi nga xam ne week-end bii passé ñu ngi woon jaas yore jaas yi képp ku leen tudd baat bu leen neexul ñu la koy dóor wala def loon du ñoo xam ne dëkk bi neexul donc li ñuy woote rek mooy ñu respecter suñu institution yi respecter sénégalais yi problème bi du problème mu lenn lu dul ab sénégalais bu jotee ak benn sénégalaise ñu war a dem justice ñun seetuñu ku def ak ku deful seetuñu ku tooñ ak ku tooñul xam nga lan la ñu wax dañu ne justice doole bi mu am ci Sénégal ku procureur woo waxtu añ da nga war a bàyyi sa añ dem wuyu ji ko te loolu lañ bëgg ñu sàmmanteeg lu mel noonu ba nga xamante ne li nga xamante ne ñi fi jaar ci politique yëpp te ñu naw leen loolu lañ def ci arène bi donc loolu moo doon kàddu yi ma doon fàttali rek ne liggéey bi li nga xamante ne moom mooy li nga xam ne moom la ñu war a def mooy respecter rek suñuy règle ñun Benno Bokk Yaakaar ñi ngi taxaw vigilant di ñaax sénégalais yi ku ci ne rek boo xëyee nga ne ci jàmm ñu bañ la woo ci ay waxi caaxaan ndaxte justice la boo xamante ne ñëpp la fi nekkal li koy wane mooy jàpp nañ ne bu yàggul rek am na fi ay nit yoo xam ne justice woo na leen ay acteurs politiques lañ te ñooñu peut-être kenn bougé wu ci ne man du ma wuy ji wala man damaa am daraja sàngam wala damaa bokk fenn ba tax du ma wuy ji loolu mooy attitude républicain ndaxte république du Sénégal képp ku ko bëgg da nga war a am attitude bu war a tax nga mérito ko te loolu la ñuy xaar ci acteurs yi looloo taxoon tey ñu dajeek yéen ne fàttali yooyu dinañ leen ko fàttali wax nag citoyens yi ñu vigilant wax tamit force de défense et de sécurité yi ñu vigilant ndaxte du ñu nangu benn yoon am benn sénégalais rek boo xamante ne da nga jàpp ne yow buñ la woowee justice àdduna Sénégal la fa war a tukki wala dëkk bi dañ ko war a salfaañee loolu moo doon kàddu yi nga xam ne moom la Benno Bokk Yaakaar amoon tey di ko jottale mbooloo mi di leen gërëm di leen sant wasalaam.